Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Lat Diop gannaaw bu mu demee di tukki dem ba aéroport ñu téye ko fa ne ko mënoo tukki dañ la teree génn réew bi. Lat Diop woote na ci émission Aïssatou Diop Fall di menacer nguur gi nga xam ne nii mooy nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko di wax na ne tere bi nga xam ne nii tere nañ ko génn réew bi moom pare na pour xeex ak nguur gi. ndax nee na nguur gi moo ko libéré lu bëri doon na ko bëgg a wax lu bëri doon na ko bëgg a def mais dafa am lu mu ci doon seet nee na tere gi nga xam ne nii tere nañ ko génn réew bi acharnement la Aïssatou Diop Fall nag mu ngi ko doon ruux muy gën di wax di teppeeku mais maa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii ngan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñu vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. waaw li xew mooy ñëw naa tey ci suba. war a tukki. bon bi ma ñëwee ñu ne ma mënoo tukki. damay ci brigade bi ma ñëw ci brigade bi suñu mujjee mooy. bi ngay mujjee dugg Sénégal jaaroo ci frontière yi. loolu lañ ma wax. loolu lañ ko wax di. jaaroo ci frontière yi. waaw. te man maa ngi ànd ak sama jabar ànd ak sama doom xanaa jaaruma ci ndox mi. ñu te tam aussi naawoo. waaw maa leen passeport bi le 9 août gis ngeen cachet bi cachet aéroport la. ñu dem ñëw photocopier ñëw affaire yooyu. ne ma bon donc xam naa kon agent bi ko bi def cachet bi moo ko enregistré wu ci logiciel bi. dëgg loolu. jox ma sama passeport ne ma mën ngaa dem. comme ça. waaw mais bon moi je comprends que du question affaire passeport rek. déedéet parce que loolu c'est ridicule amul sens. c'est yëfu xale la sax. am na leneen lu ne si gannaaw. leneen lu si gannaaw aussi ñu ngi koy xaar amul benn problème. waaw di wax ni ñoom li ñu fi muñul. lu ñu muñ ñun mën nañ ko muñ. wallaahi. seeni doom seeni jabar gënuñu suñuy jabar gënuñu suñuy doom. akay dëgg akay dëgg. nay neex. nag dal. man moom. neex a faral dimanche. waaw non man moom. moom nañu xam ne bés bu ci tey. waaw. yeewi nañ ma. alhamdulilah rabil alamin. bienvenue au club. te dans la vie. waaw. quand on te propose. l'honneur. c'est-à-dire le déshonneur ou la guerre moi je choisis la guerre. wallaay Diop. waaw man sama deret xajul ci yéen ñi. déedéet gor nga de. waaw moi il me propose la guerre ou le déshonneur moi je préfère la guerre. oui am jël. oui am jël foofu la mu toll. waaw mu demee noonu. voilà waaw moom ñoom ñu xamee ko noonu. oui. te vraiment man moom yeewi nañ ma. wallaay. waaw yeewi nañ ma am na yu bëri yu ma doon seet. yow sax dañu doon téye naan man nii bokk naa ci naan grand del moytu. cible la moytu la nangam te moytu nga nag ba sonn. moytu nga ba sonn. ay waaw cible ak moom lépp ci yem. waaw suñu dund ak suñu am ak suñu lépp. loolu moom yàlla suñu borom moo ko yor dénk nañ ko. waaw mais ce qu'ils ont fait là c'est ridicule. et puis may wax ak yow nii. ba fi may wax ak yow nii waxuñu ma. c'est-à-dire mënuma génn dëkk bi. ah bon. ba fi may wax ak yow nii mënuma génn dëkk bi. mais dañu ko notifié carrément expressément. notifié ñu ma dara. demal toog. comme ça ñu ñibbi si waat nii perte sa billet perte sa lépp. waaw perte sama billet perte sama lépp. ça c'est grave ça. c'est de l'acharnement. mais acharnement mais incroyable. voilà foofu la ñu si toll. dëgg la. voilà man ku ma woo ci xeex moom. je pense que ni di nga ma ci gis c'est booy xeex ak man nag fexeel ma njëkk la dee. dëgg la. waaw loolu moom dama koy wax ñëpp ah ci biir l'entente. fexeel ma njëkk la dee. ci sama grand. waaw bu dee tëj ma ci kaso bi rek nga mën. waaw. xamal ni yaa ngi ci danger. wallaay. voilà. waaw jërëjëf. man daal grand daal information bi daal mooy. Lat Diop mi ngi si jàmm mi ngi salaam dañ ko woo encore une fois acharnement personnel la individuel privé cible nga bañ toogee ba tey ñu ngi lay attaqué di xaar nag bés bu rafet tey dem nga ñu jéem la malañee mais lu gën a important te lu gën a incroyable parce que illégal mooy dañ la interdire génn ci réew mi te teguñu ko fenn binduñu ko fenn tamit na toogal sa kër nga perd li nga perd yëpp war a dem doxi say bax sa nag dañuy fàtte nag ne yow doo politicien professionnel loolu tam c'est important à savoir tu n'es pas
un politicien professionnel. Administrateur civil laa de. Voilà. Exceptionnel. ñoom de classe exceptionnelle comme sama papa. ñoom fa ñu génnee. Exceptionnel agul. exceptionnel ak ñoo xam ne dëgg-dëgg ñi fi ñuy jël PE ba ñoom bokkuñu ba ñuy jàng ba ñu nekkee ENA dëgg-dëgg bokkuñu si ñoo xam ne priorité bi bokkuñu ci woon yow nag de classe exceptionnelle nga. man daal Aïssatou. waaw pour encore résumer la. point on m'interdit de sortir du territoire. oui motif que. bi may ñibbi si Dakar sama voyage bii passé jëluma yoonu aéroport bi ce qu'il faut. war naa leen ils l'ont reconnu. waaw ils l'ont reconnu. lëgal ñu interdiction bi donc da ngay xam ni am na leneen loo xam ne moo ne ci gannaaw. et puis bon voilà que chacun se le tient pour dire. waaw et puis tu vas faire face. c'est ça. c'est ça maa ngi xaar. waaw xaar wax ñu àndandoo ak yow Dakar. merci Aïssatou. merci grand merci beaucoup. waaw fii la réew mi toll. xam nga ñaanandoo di xaar kese. xam nga lii. mooy yéen. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Lat Diop yëkkati na ko ndax Lat Diop yow da ngay bandi loo amagoo fit sax saaga yàqamtee xeex la yow jarul ngay yàqamti ndax say dossier mu ngi ci taabalu président de la république di tege say dossier mu ngi ci taabalu premier ministre tege yow jël sa temps ndax boo demee di tukki ñu ne la mënoo génn réew bi xamal ne ne yow am na loo def ndax yow xam nga ne am na loo def alalu réew bi nga jël pasaree ko influenceur di la topp ngay nekk di maye xaalis ay ñoom ñaaxarañ loo ku nekk liñ la doon toppee xam nañ ne du neen poste ministère boobu noonu ñu la jox lépp li nga xam ne nii def nga ko fa ci lu jubul ak alal bi nga am ak xaalis bi nga xam ne nii yor nga ko kër yi nga xam ne nii yor nga ko say bien ak comme say moroom ay ñoom Farba Ngom yéen ñëpp seen dossier dañ koy lijjanti lépp li nga xam ne nii impliqué na ci li nga xam ne nii moo xewoon ci diggante Adji Sarr ak premier ministre Ousmane Sonko loolu lépp képp ku ci taqee di nga fay kon donc buñ ne laa mënoo génn réew bi rek xamal na ne sa dossier gars yi yor nañ ko jarul ngay yàqamti nag bu nekkee Aïssatou Diop Fall moo lay may fit ngay toog di wax naan da pare naa pour xeex ak ñoom ak man dugg na fii génn na fii loolu lépp da ngay mbow boo ko mënee nag génnal bu yéen waa Benno Bokk Yaakaar woote leen seen marche wala ngeen woote seen meeting def leen lu leen neex ñun ñu ngi leen di xaar lépp li ngeen xam ne nii nag def ngeen ko askanu Sénégal muy ci métit wala sàcc ngeen seen xaalis wala seen suuf lépp di ngeen ko fay seeni procès mu ngi ñëw yéen ñëpp Mame Mbaye Niang Farba Ngom keneen ak keneen yàqamti nag luñ koy waxatee saaga yàqamtee xeex la. sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.